TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Votre chaîne d'information, de communication et de production. képp ku ko tijji rek yal na la fekk ci jàmm te yal na jàmm sax ci sa côté yàlla boo yàqu yàlla boo yàqule tey di bésu le 8 mars ñu fas yéene sargal sunu jigéen ñi nekk di sunu yaay nekk di sunuy soxna mu doon bés boo xamante ne ni ñu ne jigéen ñi lañ ko dégleel waaye boo xoolee loolu sax yëpp jigéen la ndax jigéen yàlla daf ko tudd lu baree bari ci alxuraan jox ko ay privilège góor yàlla tuddut ko sax lu bari kon jigéen yàlla yàgg na kaa sargal ndax boo xoolee yonent bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla du tudd jigéen la jox tur bi ne ko tudd ko nga gis fu yàlla jaar ak Seydatuna Mariama yaay Isa nga gis yàlla fi mu jaar ak maam Jaara Buso yaay borom Tuuba Xaadimu Rasul yàlla fu mu jaar ak soxna maam Assu Jànqa yàlla fu mu jaar ak soxna maam Fa Wàdd Wele yàlla fu mu jaar ak jigéen ñu baree bari ñoo xamante ne ni tey ñooñu rek mérité woon nañ ñuy sargal jigéen bés bu jot waxuma la at bu jot de bés bu jot kon dina jigéen ñi nañu xam seen bopp balaa ñu leen di xamal seen bopp ci benn bés ñu te bu ñuy nangu ñu leen di manipuler di leen jël di leen dajale politiquement jox leen ay t-shirt wala ay yére dajale leen naan leen ay seen bés bi seen bés la dañ leen ciy defal lii dañ leen ciy defal lii dañ leen ciy defal lii déedéet yéen li leen yàlla di defal na leen ko bu yàgg ku leen ci accompagner def na li mu war a def ku leen accompagner wul it ngeen xam ne yàlla ngi leen di accompagner kon jigéen ñi gàcce ngalaama waaye bu ñu nee bésu jigéen ñi sama xel dafay dem ci jigéen ñi nga xamante ne nii caabi daf leen féete ginnaaw rawatina nag suñu mama suñu yaay muy Ami Dia duñu ko mën a fàtte duñu ko fàtte mukk duñu ko fàtte ndax lan moo tax duñu ko fàtte dañ koy ñaanal yàlla fi mu nekk yàlla na ko yàlla teg loxo di wax ne moom de liñ koy jiiñ bu tëddee na nelaw ndax ñun bu ñu gisee fa ay force spéciale yu nekk Amérique yi nekk Europe ñu gis jigéen boo xamante ne ni caractère am personnage am lépp yërmande la kon li ñu bëgg a dugal ci suñu bopp yi duñ ko nangu waaye di wax ne su fekkoon ne réew mu ñuy sargalee jigéen la heure bii ku mel ni maman Ami Dia du nekk ci biir kaso su fekkoon ne réew mu ñuy sargalee jigéen la kon heure bii kii di Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi koy tappal ay grade ndax moom day jigéen ju man góor la ndax bu fekkoon ne ay millions rek moo ko soxal ci kaw suuf te nu mu ko amee baax na kon heure bii lakk na dëkk bi bu yàgg waaye nag fierté am fidélité am ak gëmam maanaam conviction am moo tax tey muy daj li muy daj lépp waaye di ko ñaanal yàlla yal na yàlla teg leen loxo yal na yàlla aar leen làq leen fu yàq yeggul di leen ñaanal rek di wax ne jigéen ñu mel ni yéen
lañu waroon a sargal fii ci Sénégal jigéen ñu mel ni yéen lañu waroon a defal ay affiche yu ngand waaye bu ñu demee jël ay jigéen ci biti solal leen ay yére di leen manipuler indil leen ay scène musique toggal leen fii ceeb naan leen yéen jigéen ñi tey bés bi seen bés la bés yëpp seen bés la yéen jigéen ñi amul benn bés boo xam ne bokku leen ci kon ku leen di wutal bés da leen a xeeb ndax yàlla jox na leen bés yëpp ba jox leen ay soratu buñ jógee foofu dañuy massaw suñu mbokk suñu confrère muy Papa Ndiaye di wax ne Papa Ndiaye de moom yàgg naa xam ne ñii mu jàkkaar lool li ñu bëgg ci moom lii la ndax ku fàttaliku balance ba le passé bi mu koy def mi ngi naan balance bii di ñëw dinaa ko bàyyee sama jigéen ñi ñoo koy def kon dafa mel ni Papa Ndiaye moom sentiroon na lii waaye nag Papa Ndiaye foo nekk na nga sëggi te xam ne kaso du gàcce léegi fii ci Sénégal ndax bu njëkkoon gàcce la da ngay sàcc wala nga rey nit wala nga yàqataan wala nga def naka sudul noonu mais léegi kaso moom ku nekk mën na faa dugg ku def ak ku deful ak nit ku baax keek walliw beek wayu beek ñëpp mën nañ dugg kaso ndax boo demee kaso ñëpp nga fay fekk kon Papa Ndiaye lii bum la déranger boo tëddee nelawal te xam ne incha allahu rabbi yàgg gudd fan ak wér lañ lay ñaanal ndax boo génnee tamit li nga doon def bu yokkul dara du ci wàññeeku ñun gëm nañ loolu buñ jógee foofu nag dañuy ñëw waxtaanee waxu Bougane Gueye Dany ndax Bougane Gueye Dany moom moo toog ci télé mu wax mu ne am na 98 milliards yoo xamante ne nii gouvernement Sénégal am na ku ko récupérer waaye ci compte privé lañ ko dugal bi mu ko waxee léegi mot na une semaine à 2 semaines ci biir gouvernement bi amul kenn ku ci génn tontu mu nekk scandale bu garaaw nag porté wuñ ko plainte waxuñu diffusion des fausses nouvelles waxuñu diffamation ñoom ñu ne tekk te bëgg nañ cee xam waxi Bougane bii lan moo ci position état bi ndax ñoom lay waxal 2 semaines tontuwuñu ko Cheikh Agibou Soumaré génn di laaj moom demande la dafa laaj ne Macky Sall bi nga recevoir Marine Le Pen damay laaj est-ce que joxuloo ko 8 milliards rek porte-parole du gouvernement génn non porte-parole de la présidence moo waroon a génn ki yor parole présidence moo waroon a génn parce que lii présidence la xewee te li tax nag suñu xel tey ci mooy que ne Marine Le Pen bi muy ñëw fii dañ koo nëbb li ñuy mën a médiatiser yëpp keroog RTS wanewu ko te RTS mi ngi biir palais RTS wanewu ko de RTS wanewu ko waxu ko léegi gannaaw RTS waxu ko wanewu ko mais porte-parole du gouvernement génn fii amul lu mu waxul amul lu mu yàkkul Cheikh Agibou Soumaré waaw foo leen fàtte Bougane Gueye Dany yéen kii 8 milliards la wax ngeen dal ci kawam kii wax 98 milliards nag kon sénégalais yi ñun war nañoo mën a xam ñun sénégalais yi ñun lan mooy sunu wàll ci biir réew mi ci waxtu wi nga xam ne ñu ngi wax ay détournement de 98 milliards ay 8 milliards yu ñuy jël di ko may benn noonu nit ku ñuul koo xamante ne dafa taxaw flagrant délit wane ne moom
gis nit ku ñuul ak gis buritam la yemale wane ne moom bu jëloon réewum France nit ku ñuul du fa am jàmm wane ne moom àndul benn yoon ci nit ku ñuul ak nit ku weex di jaxasoo di wane racisme 100% tey ñu toog ñu ne moom la ñu jël recevoir ko ci suñu palais de la République du Sénégal boy laam-laamee naan jox nañ ko juróom-ñetti milliards am déet na leer na leer leeral rek na leer ci waxtu woo xam ne sénégalais yi bu ñu feebaree duñu faju ci waxtu woo xam ne hôpital bi ñu naan na moo gën a mag ci hôpital yi soo fa demee ñi fay dee yëpp lii moo leen di rey ñàkkum xaalis ñàkkum koppar parce que suñ ko amul duñ leen laal ci waxtu woo xam ne ku xiif doo lekk ci waxtu woo xam ne le fonctionnaire d'État moo gën a nekk ñëpp pauvre ndax moom li mu am sax doyu ko waxatuma la ak njabootam waxatuma la ne ki nga xam ne du fonctionnaire liggéeyul dara ci waxtu woowu la ñuy jël ay milliards di ko tasaare di ko def ci ay t-shirt di ko def ci ay mobilisation di ko def ci ay loué ay car ay plus de 70 car 100 dëkk ak dëkk di loué ay nit di jël alalu Sénégal di ko pasare nu mu leen neexee ñu ne duñ ko wax 1000 milliards yu Covid 19 yi ba léegi gisaguñ ci lu leer te soxla nañ mu leer moom ak 98 milliards yi Bougane Gueye Dany di tudd ak 8 milliards yi ak Ibou Soumaré di wax ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen bëgg nañ mu leer or bi génnee Sabodala sunu fer bi sunu zircon bi sunu pétrole bi yii mooy ay débat yi nga xamante ne nii moom la sénégalais soxla mais duñ ko def duñu dugal ci ay débat yoo xamante ne nii amul bopp amul genn buñ jógee foofu damay ñëw ci mbër yi mbër yi doon génn temps yee nag di kawti di ngam mi di bëri wax naan langum politique bi violence bi nii ak nii waa ñoom lan la ñuy xaar pour génn wax ci violence bi amoon barki démb ci stade ba arena mais ñun sénégalais yi damay laaj ñun ay mala lañ wala lan lañu xoolal stade bi nuñ ko def xoolal stade bi nuñ ko def ay nit ngay gis ñuy jëf comme ay mala di mbëkk ay sées ak di daj ay sées ak mel ni yéen a moom nit ñi mel ni yéen a moom nit ñi ba pare ak li ngeen yàq yëpp pourtant combat lamb ji ki ko organisé woon ci Benno Bokk Yaakaar la bokk kiñ ko tuddee woon ci Benno Bokk Yaakaar la bokk ba pare moom moo nekk le ministre de la jeunesse ñu ngi koy xaar mu génn wax ci ñu ngi koy xaar aussi mu def ci ay sanctions su fekkee dañu ne Sénégal c'est un pays de droit ñu ngi koy xaar na génn wax ci li xewoon ca stade ba ñu ngi koy xaar ñu def ci ay sanctions mais lii moom du intellectualité du affaire nit du affaire ku bëgg réewam mais soo nee mbër ne ay supporteru mbër rek ne agression parce que ci combat lamb rek ngay gis mu dajale des milliers de personnes mais bu jeexee ay agression rek lay am agression kese moo tax ma bëggoon laaj xanaa mbër yi yéen
sen profession mooy agression parce que comment se fait-il déjà ñaari mbër yi jàkkaarloo dañuy dóorante bu ñu jógee foofu supporters yi ñëw di damm ay banc di toj ay kii di jël ay siège di sànni ay policier ah su fekkee ne yéen seen profession mooy agression ngeen wax ñu te bu làmb ji jeexee balaa nit ñi di ñibbi agression yi am ci yoon bi c'est incontable ministre de la jeunesse ñu ngi lay xaar nga wax ci lii comme yéen lu am rek ngeen génn wax comme da ngeen a wax bañ fal leen wax leen ci lii bu loolu weesoo ma ñëw ci waa PDS ay bukki yu sàngoo deru béy lañ maanaam PDS dañuy mbubboo opposition mais duñu opposition PDS ci parti au pouvoir lañu bokk PDS seen doxinu parti au pouvoir la seen waxinu parti au pouvoir la seen jëfinu parti au pouvoir la pourquoi 2019 maître Abdoulaye Wade bi ñu demee war a def voté mu jóge fii dem Conakry lañ fa wax sax jarul ma ciy dugg waaye bi mu ñëwaatee au lieu su fekkee ne moom li muy wax dëgg la xeex régime bi fi ne ñu jóge fi moo ko tax a jóg day ñëw ne mbooleem ko nekk PDS mun na bañ a am candidat waaye yéen ñi nga xam ne yéenay militant PDS na ñëpp tasaaroo ci parti opposition yi ngeen jàppale opposition bi ngir ñu mën fay jëlee waa ji mais defoo loolu dangaa ñëw nga ne mboolem ku nekk PDS buñ dem voté nañ boycotté voté bi hey ñomboor bi ñu ko boycotté pourtant Idrissa Seck mi ñu ne mooy deuxième position bi ñu paree foofu rek la ko gouvernement bi daggal ci gato gi daggal ci Omar Sarr daggal ci ñeneen ak ñeneen fi mu toll nii ñooñu waxatuñu ñooñu ñu ngi ci biir APR ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar léegi PDS bi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy PDS bi ànd ak Karim ñoom instant yi ñu ngi liggéeyal Macky Sall buñ ko wanee buñ ko wanewul ndax man PDS mënuma comprendre ñu ne ñoom Mimi Touré lañ mënta supporter waaye patron Mimi Touré bi nga xam ne moo doon digal Mimi Touré naan ko defal lii kooku moom amul problème mun ngeen allié ak moom c'est honte mbokk yi wax bu dofee nopp yi koy déglu war a wér yéen naka ngeen mën a sanctionner Mimi Touré ba pare di négocier ak patron Mimi Touré naka ngeen mën a négocier ak patron Mimi Touré boycotté Mimi Touré ba pare di négocier encore ki nga xam ne Mimi Touré moo doon patron am Mimi Touré ministre de la justice la mais du procureur du président de la république yéen su fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen soo leen sanctionné Mimi Touré war ngeen sanctionné procureur ba woon war ngeen sanctionné président de la république parce que hiérarchie bii voilà jeunesse sénégalaise yéen laa bëgg a waxal nañu xam ne Sénégal su baaxee ci yéen la Sénégal su yàqoo ci yéen la sama kàddu bi nag dama bëgg na ma jeunesse bi yëpp déglu bu kenn toj bu kenn taal bu kenn saaga bu kenn yàq dem leen defar seen carte identité nationale xale yi nga xam ne amuñu carte d'identité te ñu mot koo am nañu dem defari seen carte identité yi ñu déclaré waale ci pour ñu defal leen ci carte électeur ñu mën a voter ñi nga xam ne am nañ ay carte identité mais non inscrit lañ ci def nañu dem ñu réviser waat seen carte identité yi ngir ñu mën a voter ñi nga xamante ne ni dañoo toxu
jóge ci seen dëkk dem ci beneen dëkk moo xam dañoo sëyi wala dañoo toxu nañu dem ñu réviser waat seen carte d'identité yi lii mooy farata bi te opposition bi maa ngi ñaan nañuy def déclaration yi nañuy def sensibilisation bi ci xale yi nañuy waxtaan ak xale yi wan leen ne leen réew mi ñoo ko moom ñoom ñoo bu ñu jàppee réew mi dem suñ ko bàyyee réew mi du dem comme ça ñoom ñu dem defar seen carte d'identité defar seen carte électeur ngir mën a voter ci 2024 bi jóg jot na ñëpp jóg dem defari seen carte d'identité inscrire ci liste électorale yi ngir mën a fal seen président 2024 lii mooy sama kàddu ci jeunesse bi mais ñu bàyyi toj bàyyi yàq te xam ne lépp luñ fi yàq ci suñ poos lay jógewaat ndax Orange a ngi fi da ngay jënd sa crédit ñu ne la boo ko utilisé wul ba jour tel ñu nangu ko te boo ko utilisé wul ba jour tel boobu ñu nangu ko boo jëndee sa crédit ñu ne la boo ko utilisé wul jour tel ñu nangu ko yokku nañ dund gi lépp yokku na ba ci courant sa dafa yokk courant dafa yokk ku ko weddi bu dee danga ko daan jënd par Orange Money nga xool bu dee danga ko daan jënd par Wave tam nga xool ñaata mégawatt nga daan am bu njëkk ak léegi ñaata mégawatt ngay am lépp yokku na lépp yokku na ba ci xorom dafa yokk léegi nag loolu ñun ñoo ko mën a xeex ñun ñii ñoo ko mën a xeex kon nag xale yi na ñëpp jóg xale yi na ñëpp jóg dem defar seen carte d'identité amul xuloo amul xeex amul saaga parce que dañoo gis que ne sénégalais yi lii la ñu gën a mën moo tax ñu leen ciy yóbbu di leen diaboliser naan ay kilifa diine yi nii ay kii lii la wax kii lii la def kii dafa dem kër kilifa diine bi c'est des faux types lii mooy farata bi na xale yëpp jóg ñi amagul carte d'identité nañ dem déposer ngir am carte d'identité ñi ko am ñu def ci non inscrit nañ dem ñu lijjanti loolu ñi nga xam ne dañoo changé lieu de vote nañ dem ñu lijjanti loolu lii mooy farata bi wasalaam. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.